مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk yi ñu topp ci Misbaahu TV ñu ngi delluwaat di leen nuyu ci ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal ñu xam-xam buy jëriñ te yokk ñu xam-xam fu ñu mën a nekk waaye mu barkeel li lépp loo xam ne ñu ngi koy taataan ci njàngaleb yonent bi alayhi salaatu wasalaam. tey buntu bi ñu jaakaar lool ci Riyaadu Saalihiin bi mooy baabul xassi alal izdiyaad min al xayr fii awaaxiri umur, mooy soññe gi lislaam soññe nit ki di jéem a yokk ay yiw rawatina nag su demee ba ay atam daal di kaname lool nga xam ni dund na fi ay fan, kooku lislaam soññ na ko lool ngir mu dolli ko ay yiw saa su nekk ci farata yi ak ci naafila yi ak ci coobarew yi. sunu borom tabaraka wa taala ci ni borom téere bi baaxoo saa su ne saa bu indee benn bunt da ci indi laaya yi dëppook moom. sunu borom nee na awalam nu ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar wa jaakumu nazir. nit day ñëw yowmal qiyaam di wut ngant te naan yàlla tee nga bàyyi woon ñu desaat foofu. yàlla ne leen ndax dundaluma leen woon ci kaw suuf loo xam ni nit mënoon na cee fàttaliku ba nekk ci lu baax ba baril ay yiw nga xam ni yiwam yooyu day mujj far ay bàkkaaram. te waaraate kat dikkaloon na leen muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njàngaleem dafay sax faaw. xadis bi jëkk ci bunt bi xadisu Abu Hurayra mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ci ne a'zara allahu ila imri'in axara ajalahu hatta balaxa 60 sana. mu ne yàlla de geccil na waajoo xam ni moom de dund na fi ba am fi juróom benn fukki at, kooku yàlla teggil na ko ngant. kooku yàlla teggil na ko ngant ndax dund na fi lu toll ci juróom benn fukki at, kon ngantam teggeeku na ndax diggante fi nit juddoo ba am fi juróom benn fukki at waroon dafay gaawtu baril ay yiw. Ibni Abbas nettali na jële ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne kaana Umar radiyallahu anhu yudxiluni ma ashyaaxi Badr fa ka anna ba'dahum wajada fi nafsihi qaala lima yadxulu haada maana wala na abnaun mislu. mu ne benn bés Omar moom dafa ma doon duggal ci kilifa yi nga xam ni ñoo fekkee woon Badar, muy kilifa yi saxaaba yi. benn bés mu mel ni dañoo laaj ne waaw lan moo tax ngay jël xale bi di ko dugal ci mbooloo mi te ñun ñi ku ci nekk am na doom bu mu bàyyi ku tolloog moom wala ku ko mag ca kër ga. mu ne ko innahu min haysu alimtum, mu ne kii de xam ngeen li ma ci xam. fa daani zaata yawm fa adxalani maahum, benn bés mu wooma man Ibn Abbas fa ma raayta annahu daani yawma idin illa li yuriyahum, lu dul di bés boobu am na lu mu leen bëgg woon. mu ne maa taquluna fi qawlillahi taala, mu daal leen di laaj moom Omar ibnul Xattaab, gone gaa ngi toog te mooy Ibn Abbas, mag ñaa ngi toog. mu ne leen lan ngeen xam ci wax ji yàlla wax ni iza jaa nasrullahi wal fath. fa qaala baaduhum, ñenn ñi nee na umirna nahmadullah wa nastaghfiru iz nasarana wa fatah alayna. ñenn ñi ne yàlla daal daf ñoo digal nañu ko sant te jéggalu ko bi yàlla indee ndimbalam. ñenn ñi noppi waxuñu dara. Omar daal di gestu gone googu nga xam ni moom lañ doon critiqué ne lu tax muy bokk ci jotaay bi. Omar ne ko akazalika taqulu ya ibn Abbas, ndax loolu lii nit ñi wax ngay wax. mu ne ko laa. qaala fa ma taqul, mu ne ko li may wax mooy huwa ajalu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam alamahu lahu. mu ne isa jaa dafa ñëw di ñu tàgge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
ndax kat lu mat lu ne kon su boobaa ka ñu yónni woon kon mission am daal dinay jeex. mu ne fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfir innahu kaana tawwaaba. Omar radiyallahu anhu nee na maa a'lamu minha illa ma taqul. mu ne xameewuma woon lii nii lu dul bi gone gi waxee. ñetteelu xadis bi mooy xadisu Aïcha radiyallahu anha nee na salaatu ba'da an nazalat alayhi iza jaa nasrullah fat iz yaqulu minha subhanaka rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul julli benn julli ginnaaw bi sootu nasr wàccee lu dul day wax subhanaka rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li. saa su ne yonent sa sam da doon wax loolu. ñëw na ci saxiixayni mu ne kaana rasul yuksiru an yaqula fi rukuu'ihi wa sujudihi subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li yata'awwalul qur'an. mu ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam doonoon na ci ay sujjootam ak ay rukoom di wax subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li. bokk na ci hadis bi nga xam ni moom moo mujj ci bunt bi mooy hadisu Anas ibni Malik mu ne inna azza wa jal taaba al waxya ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qabla wafatih hatta tuaffiya aksara ma kaana al waxyu. mu ne moom Anas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonoon na borom bi di ko wàccee waxyu bi lu jiitu muy faatu hatta tuufiya aksara ma kaana al waxyu ba mu mujj faatu moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam fekk boobu waxyu bi mi ngi wàcc ci moom. mu ne yubaasu kullu abdin ala ma maata alayhi. moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne ku nekk ca la ngay nekkoon ba faatu rek ci loolu lañ lay dekkal. moo tax nit ki fekk yaa ngi avancé ci ay at da ngaa war a bari di ay yiw di gën a dolli say jaamu yàlla ak la ngay jege-jegeloo sa borom te gàttandiku ci lépp loo xamante ni mooy ay moy ak ay càggante. ñu ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq lépp lu des sunu dund mu doon jaamu yàlla te sori lépp loo xam ni mooy yàlla la. di taxawlu foofu di ñaan sunu borom tabaraka wa taala may ñu beneen yoon ñu dajawaat ci Misbaahu TV di ñaanal sunu mbokk techniciens yi ak mboolem ñi nga xam ni ñoo ngànk bërëbu li nga xam ni moom mooy fii ñu jàllale waxtaan yi wa sallallahu ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. baytul wilaayati misbaahul zalaami wa miftaahul kunuuzi wa xatmul quluubi